bisub alquran bi daaray sëriñ Maxuja Maram Touré baaxoo amal nañ ko ci alxames ji juróom-ñeenti fan ci weeru novembre atum 2023 ci njiital sëriñ Cheikh Anta Gueye mboolem donga yi fi jaaroon ak yi fi nekk àndandoo way juru ndonga yi sargal nañ ñeent ñi nga xamee ne ñoo génn ren mokkal alquran ci daara ji di bis bu ñu xëyee yendoo ko ba ci guddi gi donga yi nga xamee ne ñoo nekk ci daara ji sargal nañ bu baax a baax seen moroom yi génn ren Sëriñ Fallu Mbay Faal mi soxna May mi yéen ñi mokkal Qur'an topp Yàlla yow mi xam ni Yàlla moo la indi ci àddina bi ngir nga mokkal ko bis la nag bu ñu amal ci teewaayu ay kilifay Serigne Cheikh Anta mbooloo mu takkoo takku ak ay mbokkam ñu mën caa ràññee tamit ay sëriñu daara yi nga xam ne teewoon nañ fa teewaay bu am solo ak xarit yi soppe yi ak dëkkandoo yi. ci atum ren ji nag bis bi ñu tuddee ko kàngam ci wàllum jàngale alquran di Serigne Souleymane Xuma génn àdduna ci wéer wi ñu génn Serigne Cheikh Anta delloo ko njukkal bu baax a baax ci bis bi ay njabootam defoon délégation bu yaatoo yaatu teewee bis boobu. bis bi nag sargal nañ ci bu baax a baax delloo ci njukkal ñett ñi nga xamee ne ñoo jëloon première ci concours yaatal mbindum alquran bii mujjee am ci at mi ñu génn ginnaaw loolu ñeent ñi nga xamee ne ñoo mokkal alquran ci at mi tari nañ ci kanamu mbooloo mu takkoo takku bokk ci ñoom seeni waajur ak kilifa yi nga xamee ni teewoon nañ bis bu am solo bii yëkkati nañ fa ay kàddu ñu jaaroon ci daara ji kàddu waajuru donge yi ak kàddu cant ak ngërëm yu bàyyeekoo ci kilifa yi teew woon jotaay bi njabootuk Serigne Souleymane Xuma jël nañu kàddu gi ñoom it feeñal bu baax a baax seen mbégte ci delloo gi ñu delloo njukkal seen waajur wu tedd di Serigne Souleymane Xuma. waaye Serigne Cheikh ñu ngi lay jotal kàddu gu jógee ci njabootu Baye Souleymane gépp di wax ni am nañ mbégte lool am nañ kontaante it sun xol sedd na guy ci jëf ji nga xam ni jëf nga ko ni la ko waxee léegi rek min lay jox sunu barkeelu ci bés bi. ñu ne la lii day los xeeb la yéene woon na ni lépp loolu ndax ku ne xam na ni alxuraan moom lépp lu ci waay def lu mu rëy rëy loola looy xeeb la ndax jëmi pay ga moo tax kon li nga xam ne barkeeloo nañ ko ci bés bi xeeb nañ ko lool bon sañoon it dana joxe lépp loola waaye yow bi nga xam ne yaa ngi koy def it da nga ko def ngir jëmmi sëñ Tuubaa def ko ngir jëmmi yàlla waaye def ko ngir jëmmi alxuraan karim kon yëg googu nga xam ne am nga ko ci njabootu Baay Suley am ko ci sëñ Souleymane nga xam ne bi mu dëddoo ak léegi yëggagut yàlla dogal sa bis bii nga dara jaale ko loolu rëy na ci njabootu Baay Souleymane gépp moo xam góor ña moo xam jigéen moo xam mag ñi moo xam ndaw ñi ba ci bépp donga boo xam ni jaaroon na ci daara sëñ Souleymane Xuma yëg na cër bi nga xam ne cërali nga ko sëñ Souleymane. bis bi mi ngi jeexee ci discours bu am solo bi nga xamee ni Serigne Cheikh Anta def na ko sant tamit gërëm mboolem ñi nga xamee ne jàppale nañ ko ci bis bi joxe dig daje di woon incha allah. صدق الله العظيم